Vous êtes sur Ahmediactu Sénégal Tube yaa ngi Ahmediactu Sénégal Tube wax ko gis ko wax ko wax sunu xalaat wax sama xalaat wax sa xalaat. Gis ko wax ko gis ko wax ko gis ko wax ko ki ko def ku ko wax la bëgg waaye bii ki ko def bëggul ku ko wax. Politique cay fu ñu jëm fi ma dëkk ku dul politique wala politicien doo ko jiite. lu tax falu tey suba nga ëpp alal ci sa réew te loolu sax moo fi am. bul yaakaar xamuñu lu xew ndax sàcc bu du raw jarul yàqi nelaw. àdduna bii ngeen di gis fii ngeen koy fekk fii ngeen ko nar a ba andi woo fi woon dara booy demit doo fi yóbbu dara. naka la ñuy def nan la ñuy def ak fan la ñu jëm di leen jox dig daje ci prochaine chronique bi ci beneen chronique bi di ñëwaat ñu ànd ak yéen ci naka la ñuy def nan la ñuy def fan lañu jëm. Sénégal yal na jàmm yàgg yal na jàmm sax yal na jàmm sonal jaam yëpp. waaw jàmm rek la ñuy ñaan jàmm rek a jara ñaan jàmm mata ñaan. wasalaam. lu tax yow miy politique sa xel ak sa xalaat lépp nekk ci violence. lu tax yéen ñuy politique ngeen bëgg jël sunuy ndaw yóbbu leen ngir seeni jongante ngir seeni bëgg falu ngir seeni bëgg jiite réew. lu tax ngeen bëgg jël sunuy jeunesse sacrifier leen pour taal sunuy réew. sunu gaal gi bu leen ko taal bu leen taal sunu gaal gi ngir yàlla war a suulihi dimbale leen ñu ay waay dimbale leen ñu. politique jarul lii politique jarul ay waay.